إن التلاوة قد بقت وقد ظهرت وللهراوة وإلى الفرش والشام سيملكون يد منهم أخي ملكا مثل الشرافات لم يخطئ من الكلام. إن التلاوة إن حرف تلاوة مبتدأ إن التلاوة سفك أم جنگ قد بقت خمنا بقى خمغني أكثر الكلام وبقى فك وعك بقى من أكثر الكلام. قال شاعر ولست في الحي بقاق المنزل maanaam man dinañu ci gàdd gi dama doon waxkatu kër ndax loolu yëfu yaafus la boo demee ca joor ba doo attana àddu boo dikkee ci kër gi bëgg a rey nit ñi coow mu ne man walastu fi lxayi biqaaq almanzili baqat akthar alkalaam inna tilawatu su fekkee njàngum alquran qad baqat xumb na waqat zaharat ca feeñ waalil hirawati borom nguur yi yetu nguur yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu mosee di dox day yor aw yet su dañuy bëgg a julli ñu sant yetu anasa bi ñu julli gën ci def ko soog suturam noonu lañu ko bu fekkee ne njàng xundum te borom yet yoo daal di feeñ kon da woy leen fursi nga la waa Faris wa Shaam ak waa Shaam kon dana xam ne nguuru Shaam te Rome ñoo ko moomoon ak Furs te Faris ñoo ko ñoo moomoon bilaadu Iran booba nee na kon nga la ñoom sayamlikuuna danañu moom maanaam ala lugati akalooni baraaxi yi sayamliku yadun waaye ak min bu damir xarfun la ci loxa bi nga xam ne arab tànn ko nga naan jaa rijaalu moo baax waaye du damir sayamliku dana moom yadun fukk ak ñeent minhum ci ñoom Faris na ngeen xam ne malikan ci buur yaa ak yow sama mbokk na nga xam loolu ngeen dese fukki buur ak ñeent day moo leen dese ci nguur goo xam ne kenn xamul ñaata at la yoon ci seeni maam waaye nee na ko fukki buur ak ñeent ngeen dese fukki buur ak ñeent yooyu yëpp kat ci ñaata at la yëpp dee fukki yëpp daal ci biir ñaata at yu néew laa tëkkatul adat ba ñeent daal la ca des xaw yàgg la tuuti ba Omar ibn al-Khattab fekk ci ko fa mujjoon waaw waaye fukki ya dañoo tegaloo yëpp ñeent ya daal ci seen nit moo dajeeg lislaam taxaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakar radiyallahu anhu ñëpp jóge nañu fi ci xilaaf ak Omar moom nag moo raatale la desoon ci nguuru Faris lépp fukki ya dañoo gaaw a dee rek mu ne nag fukki buur ak ñeentay moom ci ñoom misla shurafaat yi kenn fukki shurafaat ak ñeent yi daanu woon na ngeen xam ne fukki buur ak ñeent moom de lam yoxte mooy min al kalimi ci wax shurafaat yi koona yadun minhum axi malikan misla shurafaat lam yoxte min al kalim sayamlikuuna dana moom daal yadun fukk ak ñeent minhum ci ñoom buuri Faris malikan ci buur yaa axi yow sama mbokk nee na misla shurafaat yi kem adadu shurafaat yi rotoon fukk ak ñeent nee na satix day piri jontam boobu lam yoxti mayit joomut min al kalimi ci wax dama ko noonu la amee fukki buur ak ñeent la ñu dese woon fukki yëpp dañoo tegaloo ñeent ya nag ñoo fi des ba ci xilaafa Umar ibn al-Khattab la ñu door a seen nguur jeex Usmaan wala Umar Usmaan la wax kon de desit yàlla waaye réewu Faris Umar ko mokkal waaw xamlul asa sunnatan lil anbiyaa naam kun xaamilan yabna min tan amin saxami yonent bi alayhi salaatu wasalaam wër na ni anasaan bi da ko daan yor fa kaana yunsabu amaamahu ida kaana yusalli fa kaana turakkasu amaamahu su bëggee julli ñu daal di ko sonni ci suuf mu taxaw mu def ko sutura xamlul asa yore wet sunna la lil anbiyaa wara dikk na ci xadis bi ni yor wet sunna la su yonent yi maanaam yonent yi dañ ko daan def wara sunna la lil anbiyaa maan am na nag ci ulamaa muasirin ñi ci warante ni jublu ñu nii nekk na sunna boo xam ni bu ñu santaane bu ñuy war a def mais kon defe ni yonent yi la daal yonent yi aada wanañ ko te loolu danañu ni nangam sunnatul bilaad bi maana seeni defin la ndax sunnatu moom moo di ab tariqatu rek amaa turu istilaaxiyaam bi nga xam ne ci usulu
diinul islaam yi ñuy wax fard mooy lu yàlla digle ku ko deful ñu bugal ku ko def ñu yool sunna mooy loo xam ne yonent bi moo ko daan dëkkee def du ko feeñal ci mbooloo walam yadulla dalilun ala wujubiha loolu kooku istilaax la sunnatun lil anbiyaai maan ku nekkan xaanal di yore yëpp yëpp na miinin yow mi am ñeent fukki at soo ko xasee def tan anga sore min saxamin ci réylu bi isri xamsiina amal fiili qad talaat saadu suudi li saadun bi jazbalami nee na talaat fenk na saadu suudi texe yi dégg nga texe yi feeñ na dégg nga bi isri xamsiina ci gannaaw juróom fukki fan amal fiili ci at ma ngay yëddikki woon mag ba bis boobu jeexee juróom fukki fan la ci teg talaat fenk saadu suudi maanaam jant bi nga xam ne mooy texe yi livi saadun ñeel nag kuy borom texe ku yàlla bindal texe lay doon sa texe de am na ku yàlla bindaloon shaqa sa shaqa lay doon mu feeñ bi def zulami ca lëndëm biir lëndëmi guddi yu tariya bi jaakat jamu dujiyatin wa zulamu jamu zulmatin fal idafatu li tafsir وكان ميلاده ميلاد إخوته وذاك عند طلوع الغفر كان نمي وكان مثل ميلاده جدوب صلى الله عليه وعلى آله وسلم ما يكون ميلاد إخوته الأنبياء كن وقت مكين انتم يدان جدو وذاك اللولي وقت ويجي جدو تتلون انت يدان جدو موي عند طلوع الغفر فالثق بجدو غفر وذاك لولو كان نتنا نمي دانكو أسكن عند طلوع الغفر ففيق بدود وغفر من بعد 20 للنيسان جاء لنا سعد وفوز وغن غير مغتنم من بعد 20 تجنان نار فكفا يخانيين للنيسان تيار أغرب جاء لدك لنا نيال سعد أكتفي تمام سلام وشادنا وفوز أننا وغن أكم غير مغتنم من بوقان من ننجكم من طرفته وقد مضى لأنو شروان قل يلد في حزب الاسكندر ثاني أخي الحرب لا إله إلا الله محمد رسول الله